waroon na si gaal yi. waaw Siteu xam nga ñun moom. cee Kara mooy li ma wax rek Siteu ñun bàyyi ñu suñu bopp quoi dañ dul wax nag dama ñu loolu di wax tamit maaku. gaay moom noonu Kimé Bolé TV di wax gaay képp ko am programme bu mënta doon xew mariage ngénte gàmmu bëgg ay photo wala ay vidéo wala ku la filmer xew mi wala ay photo shooting wala nga am problème courant wala nga bëgg ay terrain yu yomb ak ay joueurs football bëgg ko leen photo ci spectacle wala ci ku leen ko filmer ay politique ak yëpp daal bëgg ku la ko ñëw couvrir filmer la ko programme yëpp daal lépp lu jëm ci audiovisuel rek boo ko ci woowee incha allah rek da nga kontaan. numéro mbaa ngi noonu 78 188 10 19 aja jokkoo leen moom rek waaw da ngeen kontaan lépp lu jëm ci audiovisuel ak lépp lu jëm ci courant boo ko ci woowee rek incha allah di nga kontaan. ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax amaat mbégte si yéen saa su nekk di leen gën a kontaane waaye mbokk yi di leen ñaanal jàmm ndax ne leen sëgam jàmm si kaw jàmm si la lépp xaj ginnaaw jàmm gën jëma yàlla mi borom jàmm comme jàmmal nga am jàmm waaye tey mbokk yi dañoo ñëw seet si Kara Dollé numéro 2 fii si Thiaroye Géej bu ne Kara Dollé numéro 2 nag moo war a bëree si journée bi nga xamante ne nii mooy Ouzin Production le 7 décembre muy jour boo xamante ne yaakaar naa ni ñëw na ba pare waaye Kara Dollé numéro 2 dinañ waxtaan ak moom si wàllu lamb waxtaan ak moom li nga xamante ne maanaam moom la waajalee combat bi muy bis boo xamante ne nii bis bu am solo mu ngi noonu ñu bàyyi Kara mu nuyu rek après ñu xuus bi waxtaan Kara ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Siteu fay naa la ginnaaw bu ma sant yàlla junni si yonent bi sant samay ñaari waajur bu baax a baax di sant di la sant yow di sant sa caméraman xam nga di wax ne Siteu yow amuñu sa fay di sant booy yi may àndal di àndal ne ku si mel ni Zik sama lonko quoi Zik ñoo ko àndee xam nga sant Abdou Khader di sant Perez numéro 2 di sant sama benn boy bu jógee Palmarin Abdou di ko sant bu baax a baax di sant waa salle bi ñëpp di sant nag waa Thiaroye bu baax a baax Siteu ndax combat bi Siteu li ma la wax rek bu dee liggéey kese moo tax ma am ndam man liggéey naa si combat bi lu tax ma war a am ndam si kàttanu sunu borom. waaye Kara Dollé yaakaar naa ni yaa ngi jëm si bis boo xamante maanaam bis bu mag ñi nga xamante ne maanaam jotuñoo xam Kara Dollé numéro 2 boo bëggee présenté kan mooy Kara Dollé numéro 2. waaw Siteu Kara Dollé benn xale la rek dëkku Thiaroye Sine Mer di yaakaar waa Thiaroye yaroo si tefes gi màggee si tefes gi xam nga doon doomu lébu pire waaw xam nga tamit boo doonee doomu lébu foog nga mën a bëre foog nga mën ñaare di napp jën di indi waaw di jàngale lu bëre dañu ay xale nañ Siteu waaw. waaye yaakaar naa ni bu ñu bëggoon a xam tamit Kara Dollé numéro 2 ñaata combat la bëri tamit. waaw bi mooy sama 6e combat te bi mooy sama 6e victoire ndax lu ma gëm la waaw lu ma gëm la. kon am nga 5 combats 5 victoire. am naa 5 combats 5 victoire. di ñaan yàlla nag combat bi may jëm nii yàlla defal ma si ndam ndax combat bi Siteu waaj naa ko nu ma ko war a waajee barki alxuraanu karim làmb ji nii sama bëkkeen laa si teg billaah bi mooy sama premier combat Siteu làmb dama ko fonk dama ko bëgg waaw daa am lu tax quoi. mais dañuy ñëw si côté adversaire bi ndax parce que bu ñu xoolee adversaire bi ngay bëreel mën naa ne bu dee xeex ak biir bëre lu mu mën la yaram bu dee xeex ak biir bëre loo mën la est-ce que Kara Dollé numéro 2 est-ce que mu ngi waajal xeex bi bu baax a baax ak bëre bi. Siteu kenn du dem guerre di wax say arme mais Siteu man lépp laa man lépp laa man Njaay Jéen dama la foo taxaw ma fekk la fa xale laa maa soxla xale bu ndaw maa soxla foo taxaw ma fekk la fa. mais Njaay Jéen day xeex de Kara. déggoo li ma la Siteu man waneegu ma dara si làmb xam nga dama gis naa ko muy takk ay gants di sànni ay coups di def ay affaire Siteu loolu yëpp foofu la koy defee mais bu jour ba du xeex du bëre man maay def lépp maay jàpp maay daan si kàttanu suñu borom waaw. est-ce que Kara Dollé mi ñu gisoon si digganteem ak roi de la forêt xeex ba bëre bu métti ñu bëri sax jël favori bi jox ko roi de la forêt est-ce que Kara Dollé boobu nag. Siteu xale màgg na boo ma xoolee nga xam ne xale màgg na Siteu man dama am ñoo xamante ni dañoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale wallaahi man juum waruma si làmb te si kàttanu suñu borom dinaa wan ne waa Thiaroye damay xeex damay bëre waaw mais li gën a yomb rek ñu def ko incha allah waaw. mais kon dafa mel ni kon si côté mbapat bi nga gën a favoriser combat bi. non xam nga rek làmbam ak ku nekk ak li ngay indi quoi waaw moom lu mu indi rek fekk si lu gën a pire loolu mais incha allah si kàttanu suñu borom la Siteu
billaahi wallaahi taala combat bi du mat une minute. mais Kara Dollé arbitre bi dagg arbitre sifflé combat bi Kara Dollé daw dagg jenge yi. Siteu combat bi laa la wax si laa war a wane man maanaam sama xaar kanam ci waa Caaray barki alxuraanu karim na Caaray tey danoo war a am beneen futur rek tey jii ni Caaray xam nga bari na fi daal mais tey danoo war a gën a wane sunu bopp bu baax a baax a baax a baax a baax si làmb. mais gis nañ ku mel ni Omar Kane tànk yi nga xam ne maanaam jaar na fa est-ce que Kara Dollé numéro 2 tamit pare na pour jaar si tànk yooyu. waaw di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw kooku sunu garant la sunu lépp la waaw kooku man ma wax si moom quoi moom dama bëgg man tamit ma raw ko quoi xam nga sama garant bu baax la rek waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax yëg na ni sa sant yi ñëw na quoi muy Sénégal mais ñu ngi lay ñaanal ak foo man di nekk rek yàlla defal la jàmm waaw may ko tawféex ndax kooku sunu garant la man ci kooku laay roy kooku mooy sama idole kooku mooy sama lépp man si kooku laay copier si làmb tey su ma dem bu bëgg làmb moom moo tax tey xam nga rek moom dañuy yokk jom quoi xam nga di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. waaw loolu la foofu laa jaare waale rek di nuyu waale Omar Kane rëg-rëg waaye di nuyu waale tamit Birane bu rëg-rëg ndax parce que bu nee Birane bu rëg-rëg moom yaakaar naa ne am na lu bari loo xamante ne maanaam ñu ngi koy waxtaan si loo xamante ne maanaam si lu baax waaye tamit di ko gën a siyaare waat bu baax a baax a baax mais Kara Dollé numéro 2 yaakaar naa ne li ñu deseeti si temps bareetul. waaw Siteu di woo nag waa Caaray waaw di woo waa Caaray bu baax a baax a baax di wax Moseen gisuguma la quoi waaw Moseen gisuguma la na làmb ji sa làmb la waaw tey jii nii xam nga yaa ma jàppale tey boobu tey jii nii ba ma àgg yenn niveau yi xam nga na combat bi waa Caaray ñoo soxla waaw du man quoi waa Caaray ñoo soxla waaw di wax Issa Tine waaw yow yaa nga say jàpp ñëwal jàpp si bu baax a baax a baax a baax ku si mel ni Pape waaw Pape Surumle dañuy wax nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax xam nga di wax tamit waaw di wax Samba Issa yi jënd na benn bolok Samba xam nga Samba men waaw di wax jënd na noonu la mel nit ku baax la waaw Samba Issa yi toll nii naa la kooku passe Touba yeeg passe màggal yeeg yëpp da koy jox waaw Issa yi toll nii yaa ma gën a xam Samba jënd na benn bolok di waxaat nag gars yi ñëw jàpp si quoi làmb ji nii ndax xamante làmb ji dafa metti quoi exemple Issa yi toll nii di wax nag Orel sama doomu nday mu ngi Italie di ko ñaanal bu baax a baax a baax Orel waaw Orel men na waaw mu ngi Italie ku si mel ni Ibi Thiam kooku sama simo la kooku noonu xam nga sama simo la moom na ñëw jàpp si làmb ji waaw ku si mel ni Babacar Ndiaye na ñëw jàpp si làmb ku si mel ni Dëwur boo Espagne na ñëw jàpp si làmb ji xam nga ku si mel ni Moussa Gaye xam nga waaw ñëw jàpp si làmb ji sama jarbaat bi waaw Moussa Gaye di wax tamit xam nga suñu booy dem si géej gi du ma taay di ko wax quoi xam nga ndax tey ji émission bi nii boo gisee tamit mu demee nii man mënuma si wax quoi ndax làmb man daa am ñu ma manqué quoi Siteu barki yàlla daa am ñoo xamante ne Siteu dan maa manqué sama làmb ku si mel ni Tony di la ñaanal foo man di nekk yàlla la yàlla nit quoi xam nga ku si mel ni papa xam nga ñoo àndandoo depuis xale ba léegi waaw dem rek moo ñu taxale xam nga ku si mel ni Chris di ko ñaanal tamit foo man di nekk rek yàlla indi leen fii quoi. xarit bu baax ba Ablaye koo xamante ne ni maam ba léegi nii xam nga di wax tamit papaam dafa feebar Pambay Jaam di ko ñaanal wér quoi di jaale di wax tamit sama benn papa kii papa Ndiaga dafa wàññeeku yal na ko yàlla yërëm ak ñoom fa fekk ñëpp waaw di wax tamit Caaray instant ñoo soxla Siteu billaahi Caaray ñoo soxla billaahi di wax tamit mbay ba nañoo jàpp si làmb ji waaw ku si mel ni Mam Dam sama grand Mam Dam waaw kooku koy nuyu bu baax a baax Mam Dam kooku xam nga kooku sama grand la mooy sama lépp waaw mooy sama lépp waaw tey su ma demee ba man nii sax moo tax tey moom ma njëkk a paasal ma dem Maroc billaahi yàlla weddi mais dañuy waxaat rek ñu gën a waajal gën a takkuwaat rek. kon Kara jaaroon na si gaal yi. waaw Siteu xam nga ñun moom. cee Kara mooy li ma wax rek Siteu ñun bàyyi ñu suñu bopp quoi dañ dul wax nag dafa mën ñu loolu di wax tamit maaku mel na. seen caali dem waaw maaku day jàpp si làmb ji. loo koy wax. waaw maaku moom waaw maaso spécial bi affaire dëgëree moom laa gis mu yëkkati xaalis bëri jox ma. bilaay mu nekk sama mag bu baax a baax a baax di nuyu tamit turandoom Pam Maaku waaw di wax tamit làmb ji nii xam nga làmb ji dama siy woo booy Caaray waaw booy Caaray ñëpp waaw ku si mel ni maanaam tey mafia bi di ko teg si loxoy Baye Seydi waaw loxoy Baye Seydi di ñaanal sama mag booy ñaa bu baax a baax a baax a baax. moom la 6 lay bëree. moom la 6 lay bëree man ma bëree la 7 xam nga tamit loolu yombul quoi Siteu foofu dañ faa war a taxaw Siteu ñun amuñu jàppale Siteu
ñun amuñu yéen jàppale. ñaar yéen a bokk benn kër yow moom muy bëri le 6 yow ngay bëri le 7. billaahi Siteu. loolu garaaw na kon nag waa Thiaroye génn leen ngeen préparé jàppale seen doom yi. Siteu loolu da nga see war a wax waaw di ñaanal tamit sama rakk Begara bi daa am combat tamit yàlla na ko yàlla may ndam. le 10 janvier. le 10 janvier. di ñaanal Abdou Khader yàlla na ko yàlla may ndam. di wax si combat am dafa yaaxu mais yàlla na amaat combat xam nga di wax tamit waaw di ñaanal booy Thiaroye yëpp waaw di nuyu tamit Kori 44 waaw kooku sama seex la kooku sama simon la waaw combat bi xam nga dafa jàpp rek moo tax gars yu bëri waaw gisuñu ko mais dafa jàpp mais bu leeree dina ñëw incha allah. mais Ama Deme ak gars yi tëgg nañu combat le 10 janvier mi mbapat bu rëy war a am fii nii Ama Deme ak Alaaji Bamba combat ma lan ngay wax. waaw di leen wax loolu yokkute Thiaroye la loolu moom yokkute Thiaroye la quoi di wax ne loolu noonu xam nga Thiaroye loolu day tax mu dékkilal yeneen mbër fii nii da Thiaroye dafa raf lay mbër xam nga Thiaroye dafa raf lay mbër quoi di wax ne Ama Deme ak Bamako yàlla na leen yàlla defal jàmm na lu baax la ñuy def quoi Thiaroye fii na mbëri Thiaroye tey jii nii xam nga danoo war a maanaam am yeneen xar kanam yoo xamante ni yeneen booy yeneen refaas génn fii nii Thiaroye waaw daa war a am quoi. ay ca mu ngi noonu yaakaar naa ne dégg ngeen li nga xamante ne maanaam moom la Kara Dollé wax mu nekk c'est un grand champion daanaan hors pair wax naa leen ko xale bi am na 5 combats 5 victoires waaye mi ngi jëm 6e combat am Ouzin Production nag moom moo ñu woo arène nationale le 7 décembre waaye bu ñu fàttee Baye Mass sunu xarit bi meilleur bi moom tamit am na tëgg na combat muy Baye Mass Events parce que bi moo nekk première édition am boo xamante ne maanaam mu ngi koy tëgg si wàllu làmb mu tëgg caatu paakoli le 17 décembre loolu yaakaar naa ni képp kuy amateur boo ñëwee foofu noonu arène nationale 17 di nga bëgg te di nga kontaan bu baax a baax a baax gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax amaat mbégte si yéen Baol TV ñu ngi amaat mbégte si yow di la gën a siyaare Alaaji Bamako mu baax mi maa ngi lay siyaare Ama Deme li ngeen defal ngeen ko seen doomi dëkk ndax parce que lii la ne xaar si yéen tëggal xale yi ay combat ndax parce que loolu tamit day am solo bu baax a baax waaye gars yi nee naa la nag lu coow li bari bari prince bu ndaw mi ngi ñëw te nan ko jàppale waajal ko te ñu xam ne xale bi ndaana la si biir ndaana Kara Dollé dafa am loo bëgg a sànni. waaw di wax tamit Zik waaw di ko wax làmb ji taxaw na si bu baax a baax a baax Zik moom maaso spécial quoi ndax moo may yee chaque jour moo may yee dem entraînement su ma bëggee bàyyi sax mu ne ma bul bàyyi di moo ma yóbbu dîner tamit di ma forcer quoi xam nga di nuyu nag écurie Thiaroye Ndigal ñëpp bàyyiwu mag cat ba si waa di jox nuyoo bi Père Aline Sylla président bi waaw di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ndax ñun jooy ñu dara quoi di nuyu écurie Thiaroye yëpp ñu nekk fii ñëpp écurie Thiaroye yëpp waaw di nuyu nag waa Thiaroye Ndigal bu baax a baax na làmb ji sonnoon si baax di jégaluwaat taala maa lay jégaluwaat bu baax a baax a baax ñun ñëpp ñoo far quoi ndax ñun mal entente bu day am mais tamit buñ paree tam ñu bokkaat waaw ñoo bokkaat daal affaire yi xam nga di ñaanalaat per àll kilifa gi di ko ñaanal bu baax a baax yàlla na ko yàlla yërëm bu baax yàlla xarikaate ak mboolam ñu fa fekk xam nga di nuyu nag waa Thiaroye gépp ne leen Siteu làmb ji nii làmb ju ma fonk la làmb ju ma fonk la daa am lu tax waaw di nuyu sama Sika Mbaye yëpp waaw di leen nuyu di wax tamit jumte mënul ñàkk quoi mais nan xam ne ñun ay xale nan dañun ñoo soxla quoi waaw di wax tamit làmb ji ñoom ñu ñëw ñu àpp si quoi waaw ku nekk bu toogee côté rek dara du baax am na lu may wax nag mais ñoom xam nan su sama biir man ak ñoom la waaw jëflante nañ man ak ñoom mais loo gis rek waxtaan la quoi bu jeexee ci na quoi ndax fi laa xam mënoon a jàllale ndax mënuma dem si ñoom di leen wax nangam xam nga mais juum te mënul ñàkk si doomu aadama waaw ñun xale day juum mag day juum xam nga waaw. ayca mi ngi noonu njuumte mënul yomb daal mi ngi noonu kon yaakaar naa ni mi ngi noonu di leen gën a jaajëfalaat bu baax a baax Zik le grand champion mais Elimane Lo waxal si loolu mu gën a gaaw bokk ndax parce que xale bi mi ngi toog di xaar waaw ndax parce que ndax nee naa la xale bi xaar waru ko muy Zik le grand champion ayca mi ngi noonu gars yi di leen gën a jaajëfal bu baax a baax Papa Yada numéro 2 na ko gars yi préparé waajal ko le 10 décembre ayca mi ngi noonu di leen jaajëfal ayca jaajëf